auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa ñu fas yéene tàmbali téereb sëriñ alxaaji mbàkke xaadimul xaadim bi mu tudde fathu rahmaani rahim fi sirrati cheikhi ahmad al xadim auzu billahi min asheytaani rajim mag ndax Sàmba Tukulóor daana jàngal suñu sëriñ risaala ak yeneen i téere yooyu jariñ foofee fa saalum li waral itam mu dem saalum xare mab ba sëriñ si ñëpp a dem maam jaara boobee la fa des yàlla na ko buur doole yërëm tamay ko lim amit ci laar ba ñu reyee ka doon jihaat ànd ak ñeneen sëriñ si del si fii di topp ngeen gi yoon ginnaaw bu toogee ci atam juróomi at foofee fa saalum la ñëwaat tey gën a mat fekk bataat sëñ moor di topp ay ndigal mu koy xamal te koy gisal te koy digal muhammadul yadaali it xamal na lëf sëriñ bi yàlla na ko borom fay la mu def xam leen na xaad yi jàngalul sëriñ bi waaye da doon xoolali way sëriñ bi muy gëstu làmmiñu arab ci ay waxam mu di ko baaxe la mu xam ci ak xamam mujj na saa su ko wanee yenn yi bayit mu ne ko daay mokkal bu wér yi lay bayit xaad yi xarit la woon ci sëñ Mor dim kemam ci atakub xam-xam diggantee ki ñoñam xaad yi xarit la woon ci sëñ Mor dim kemam ci atakub xam-xam diggantee ki ñoñam ginnaaw ba nag Mbàkke Kajoor la daal di ñëw sëñ Mor itam di dolli xam-xamam bu yiw daana ko jàngal lu mu jàngul ngir keneen ku dikkagul mu man ko lool ngir ñàkki neen ba mu fa faatoo ba ñu rob ko fa mu waxoon te moo di déqale la xam ne mat na yoon sëñ Tayba ba mu waxee fa rob bala mu wax sëriñ bi delloo na fa moom janeeni wax yooyu xam le ak ñàkk demam ci buur yi te yàlla buur lay jublu it ci koom yi boobee itam yépp na itam ñooñee fa teew ngir dëddu ak sàmmonte it gu néew a néew ñii xam ne daa kawe fa buur ñii jàpp ñoom lu mel ne ak desee di muy jublu boroom aqbalati dunya ilayya xablu wa bi'tuha wa zaala anni lkablu wa ba'dahu anni adbarat walam amillaha li kawniha daara zulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abxa manni fa kullu ma akunu za intifaa'i bihi min addunya lada intifaa'i fa innahu yakunu zaadan lil jinaan ba'da al buyuu'i wal jihaadi damtinaan nabahtukum maan ala kaddim bada lii xabla an araridam mu abada ginnaaw bu liy jàlleele ay lor jëm ci moom dellul yëraat suñ téere bee fatul xadim sëriñ bi nag xamle ko xam lu mooy mbiram taalif ne ay téere yu taaru ci waxam téere yu takku te rafet yu ñépp yéem yenn ci ñoom xool leen ca biir fatul azim silkul jawaahir moo ko taalif boole na njariñi tey ak fanu jëm te sell na xamal na miftaahul xuyubi ëmb na njariñ yu rëy fatul wahaabi bi màgg na xamal na ilhaamu salaami andi na luy gindi ñépp sunu sëriñ bi wàcc na xamal na ilhaamul wadud amul moroom boole na lépp mën a yar sunuy moroom fatul manaani am na leer barkeel na it jazaawu shakur am na ay ngëneel yu mat di yaafatul qudduusi day setal murit jamul maqaamaati xamal na kuy murit tajribu yépp boo ci xool mu gindi la mbooleem mbind mi loo ci xool mu dolli la nada ali nuura lisaani wal kitaab azmaana xidmati lada ahlil kitaab lii salabal quraana wal uluma man laa yazaalu waahiban alima sëriñ bi ci mbindam la yeesal diine ba lépp yees matal na it lam yéene ujaddidu tawxiida wal furuuca maa tasawufin xawaa buruuca lil mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu dafaatil amlaaku kulla man araat maa saani wa bii yujaddadul maraat bu yàlla dollil sunu sëriñ waxtu wu teew loo xam ci may yi ak i mbég ak may yu néew dolli gu may nargan ci def lamtaamu ci waxtu yépp may taqoo ak jaamu bu yàlla dollil sunu sëriñ subaaki ngoon loo xam ci may yi ak i mbég muy sori neen dolli gu may kawel ma doon kuy gën a not tey bañ a jum tey gën a set tey gëni nit bu yàlla dolli ko ci guddi yépp loo xam ci may yi muy sawar tey topp dolli gu may xamal ci moom lu kenn xamul dolli gu may manal ci moom lu kenn mënul bu yàlla dolli ko ci bëccëg yépp loo xam ci leer yi muy mbégum kuy sopp dolli gu may setal ci mbooleem nëxi dolli gu may setal ci mbooleem moy bu yàlla dolli ko ci yor yor yépp loo xam ci leer yi ak i may féeg fépp dolli gu may jàmmal ma doon kuy topp tey bañ a moy tey tuub ci waxtu yépp bu yàlla may ko ci fajar tisbaar itam xéewal yu dul dog benn bis ci ay këram may gu ma booleel ay mayam ci waxi ak jëfi ak yéene yi sellal mbiri bu yàlla may ko ci timis ak tàkkusaan ak géelu rëy tey gën a des tey wala ngaan
may gu ma doole ay teraanga may saxal la mu ma tànnal bis bu set te koy wéral tey bañ a tooñ tey bañ a fayu tey matal la muy mébét ci xeeti jëf ngën gi matal tàmbali yar sëriñ bi nag ba lii wéyee saxaan na am at ci jàngale tey it gisaan na ba benn bis àjjuma weeru ramadaan ci asasin la jug taxaw tey wala ngaan ne képp koo xam ne da doon jànge ci moom na seet faneen fu mu yeggalee bàyyi ma man ne képp koo xam ne da doon jànge ci man na seet faneen fu mu yeggalee bàyyi ma man koo xam ne daa bëgg li may bëgg ci mbir na toog fi man déglu ndigal ànd ak yar ñu néew néew des fa di topp ay ndigal ñu bari lool dellu faneen ngir ak matal mu daal di tàmbali di yar leen ak a wax loolee fa moom di leen gisal ñuy gën a dox melo yi murit la jiidu mootik sopp tey bañ a dingat tey taxoo ak topp tey bañ a tànn tey taxook tànnuk sëriñ boobee mu àndal ngir borom bi nuy jariñ ku bëgg a yegg day taxook jëfal sëriñ boobee mu àndal bis bu set ci ay njariñ tey bañ a dingat zahir ak baatin ci moom ànd ak di xam luy farataam te yem ci moom wommatu topp ko refen njort bu wér aju ci moom sopp ko lool tey bañ a war lu muy wutit ci yàlla bur bi maye bég mu di ko jaari cib sëriñ boobee ko mag xam leen ne bàyyi fen bu wér moo gën a fa buur di jàng alxuraani buur bii maye nguur xam leen ne bàyyi fen bu wér moo gën fa buur di jàng alxuraan bu wér di jàng alxuraani buur bii maye nguur laa biire nit ñi ngir borom moo gën fa moom jihaad ci yéeféri di sàkku yenn koom di bàyyi xel faatu fa moom moo gën taxaw ci guddi yépp di néewal ay nelaw dee leen taxoo dëggu di laa biir ñépp ànd ak xalaat kon ngeen so rek ay yépp dee leen dëgër ci ak toroxlu def itam ak ñàkk muy koomam borom akuk tabam ab xiif da ngeen di def ko muy aw ñamu neex kon léegi ngeen yegg fa buur bi bind neex xoqal bu kaaw ay sasin ciw ramadaan la ko amal ngir buur bi wax ji alxuraan wax na ca biir mboole melo gaaye weyoon xaad yi itam ba mu ko yëree jooy na lu dul murid bu soobu day taxoo ji alxuraan rawante naag ci weeru koor wi ramadaan tey topp sunna bàyyi ay bidaa itam ànd ak di màggal ay sëriñ fu mu mën a dem tey moytu bànneexi rafet njortu ba tey ci ñépp tey saxali dog ngir bañ a moy tey bàyyi ay taawil di topp mbir yu mat lii moo di yoonu aw murid ak nit ñamat falit tasawufi usulun tu'raf tisaata ashyaa lada man yaarif awaluha talaadumul kitaabi wa sunnatul muxtaari zi sawaabi wa tarkul ahwaa'i wa tarkul bidaci kadaaka tabjiilu shuyuuqil qussaci ru'yatu a'zaarin li kulli xalqi idaamatul wirdi li wajhil xaqi wa udda minha tarku jumlati ruxas wa tarku taawiilin fadaa zarruqu nas wa qaala inna haadihi usuulu yafuutu man dayyacaha alwusuulu murit bu bëgg ab xolam set ak a gis day néewi wax néewi nelaw tey bañ a des sax ci zikar yi ak di wéen ngir yàlla buur bi nekk fépp fekk lépp bind nguur walil xijaabu sittatun min al usul wa qat'uha xaqun liman raamal wasul walil xijaabi sittatun min al usul wa qat'uha xaqun liman raamal wasul xul kasratul akli wa kasratul sharaab thumma mulaaqaatul baraaya bi istihaab wa kasratul kalaami kasratul manaam wa gaflatun an zikri rabbina salaam fanzuru fi jawaahiril maani li cheikhina al muazzami tijjaani murid bu bëggee mucc day taqoo bu wér julli juróom ci jàkk yi tey bañ a lor taqoo zikar yi fu mu toog ak fu mu jëm ak alxuraan tey laab di settantal itam wa jaa anna xisna li shaytaani salaasatun jaa biha bayaani awaluha al masjidu thumma thaani dawaamu zikrillahi fi l azmaani saalisuha tilaawatu alqur'aani bittuhri ma tadabburi almaani zakaraha cheikhu samarxandiyu alaalimu almuqaddamu almardiyu ku bëgg mucc fa nu jëm faaw mu doon kuy not bakkan tey moytu bànneex ak yeneen mbooleem ñi xam ak nit yàlla yépp ñoomaase wax loolu ma wax ci tomb sabata inda alqawmi anna alulama qad ajmacu ijmaa kulli alxukama an laa tariqa lissaadati gada yowma alqiyamati ida alhawlu bada illa bi nahyi nafsi an kulli hawa wa an jamici shahawaati birciwa faltanzuru dalika fi durri thamin li cheikhina mayaarat alxibri alfatin wali yu yépp ami teggin moo waral ñu yegg ci buur bi wéral te nuy teral waaye du ci jullee ko war dee leen ko xam sàmmante ak teggin a tax loolee ñu am moo tax sunub imaam ndayam wax ko lu wér ba mu ko dee yóbbu ci nit ngir la mu yor te mooy rabiatu bëggoon xam-xam ci moom yow sama doom royal bu wér teggin ca moom di roora roy jëfam ya yàlla na laa xileer ak yi ngërëm yu tax mu raw yennati góor wa saxa anna al awliya al waasiliin maa wasalu ila ilahi al alamin bi kasrati al amaali kassalaati wa xajji baytillahi wa zakaati bal wasalu ilayhi bir riaaya li jumlati al aadaabi bin cinaaya
wa bil muraaati laha saadul wara laa bi idaamati aljidaali walmira lidaaka xaalat ummu najli anas imaami daaril hijrati almunaffasi lamma ila rabiatin qad wajjahat lil aqdi anhu wa bi xayrin amarat bunayya min aadaabihi qus qabla ma amilahu bidaaka saadal kurama te gini nag bu dina nekkoon ñetti xaaj ñu nekk ñaar ya del sawar tey gën a laaj wa nataxu bi annahu kaada yakun sulusay diini fa fadluhu yabin ci li la nekk ab diggante fa Kajoor ñëwaat Bawal Mbàkke di jàngale bu wóor ñépp di coow taylor ko muy taqoo ngërëm yàlla mi def ko ngën gi leer ci ay këram jublu boroomam di ko wéetal ak di way ngën gi yoneen ci at yi yépp ak weeri kay ba ñu ko taabaay ba wax mu ber ñoñam te bàyyi seen jàkk la jug soril ñoñam teewul itam mbooloo ma dolli kooti lool ba ëpp seen mbooloo ma lool ñépp di xool looloo waral Daaru Salaam mu sanc ko ngir jëmmi yàlla sun borom bii gindi ko ba mu fa nee teewul itam muy gisi lor mu sanc Tuubaa ngir borom bii tere lor ne faak njabootam gi di jaamu sun borom ci wësasin ànd ak taqoo julli juróom Cheikh Moustapha ci moomu at la ñëw fi nun Faadilu it ci moomu at la feeñ tëgën ba nit ña yokkoo am ñu ñëw di wut leneen ci dëkk bi te sëñ bi moom amuli neen ñooñe mu àndal jaxasoog ñeneen fa ñoom te sëñ bi moom du wër mbindeef mu jëm ci moom ndax yar du ànd ak jaxasoo koo bokkalul wenn doxin ku wax lu dul li sellalul mu daal dem fa Mbàkke Baari ak ñeneen maam Cerno ak Cheikh Abdourahman jiite leen Cheikh Abdourahman di xamal ñi alxuraan te man ko lool ba doon ca géejug mbambulaan maam Cerno taqoo di xamal waaju xamul ba mel ne man taqoo itam toppi ndigal ba mu fa nekkee tuuti daal la am ku jóg dem Ndar di wax wax yu ñaaw yu koy alak ci sunu sëriñ bañ woo ko Ndar ngir gëstu ko te yàlla buur moo koy fegal tey sàmm ko du def itam lenn lu buur bi diglewul ci moom ko wax leneen ci moom it dëggalul ba ñu ko woowee muy xerawlu sun borom bi koy digal te tax mu raw mépp moroom ñu jàppe loolee ak bañam yabal fa moom kuréel bu néew bu man lañuy sàkku ci moom maam Cerno sax demoon na Ndar ngir ndigalam yóbbu bataaxel buy xibaar ak dëggalam wax na ci biir yàlla borom lay jublu te jubluwul leneen li nit ñiy jublu waaye ba muy yegg fa ñoom fekk na ñoom ñu yónni ndaw yooyee ci moom di seet ci ñoom ba ko boroomam digalee may ko ndigal ab yonenem bëggal ko it may ko ndigal la door a jóg ànd ak itam ahlu badar alayhimu ridwaanu rabbi dil xadar wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l aali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min addarar summa lahu xaalam si laa taxsha algarar lahu xijaaban maanian min addarar summa lahu xaalam si laa taxsha algarar may ko boroom loo xam ci xeeti may ak mbégi ak jàmm ak salaam ak ndami may gu ma leeral may sawar ci ay mbiram may gu ma dooleel may dëgër ci ay waxam may ko boroom loo xam ci xeeti may ak mbégi ak jàmm ak salaam ak ndami may gu ma may loo xam ne nii day dolliku ci waxtu yépp ci këram may gindiku tey gën a sant tey taqoo xasiida yi ak alxuraan ak yi zikar ak mbégte yi may ko boroom loo xam ci xeeti may ak mbégi ak jàmm ak salaam ak ndami may gu ma may dootuma jëm ci genn neen taqoo xasiida yi bu wér tey bindi leen may ko boroom loo xam ci xeeti may ak mbégi ak jàmm ak salaam ak ndami may gu ma may loo xam ne nii kenn amu ko ci saab sëriñ teeg ëllëg kenn xamu ko may ko boroom loo xam ci xeeti may ak mbégi ak jàmm ak salaam ak ndami may gu ma xiir ci bis bu set ci ay ndigal te may solil loo xam ne nii damay sonal may ko boroom loo xam ci xeeti may ak mbégi ak jàmm ak salaam ak ndami may gu ma baaxal may taqoo ak tànn tey bañ a moy tey bañ a doon kuy génn may ko boroom loo xam ci xeeti may ak mbégi ak jàmm ak salaam ak ndami may gu ma booleel luy gërëm ci way may gën a sant tey sawar ci waxi tundu jeewal foofee fa jeewal la dajeg ña jëm si woon fa ak këram ngir jël si jëmmam ja ci neen foofee fa jeewal la dajeg ña jëm si woon fa ak këram ngir jël si jëmmam ja ci neen ay yasa minnillaahu inda jeewali iblisa isnaadaytahu bi yaawali lam doon zikar foofe fa jeewal la conot inna waliyal ilaahu ba mu mat ba mu dee yëg jaraaf ja jeewal jublu buur ci aw turam lu mat juróom fukk yu wóor bismillaahi wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahiimun xaadalil amaanu ba mu ko jàngee ngir borom bi koy fegal jaraaf ja génn jëm faneen fu muy jawal ba mu ko jàngee ngir borom bi koy fegal jaraaf ja génn jëm faneen fu muy jubal sëriñ bi moom fanaan fa ak ñooñee fa moom di julli waxtu yu juróom te moom du juum ba mu xëyee bisub dibéer kook ci la jëm yendu fa ba mu yeggee di sant la mu am foofee la tàmbalee di way ahlu badar seen tur yaanhum rida mujril xadar
bam sëlmalee gee toog na tuuti door a jóg waru fasam taw ba diris muy rawi mag ka annahu ca burdu wa huwa fardu la doon zikar mu doon ci moom tey wirdu laata fajar la yegg dëkkub luugaloo di jàng alxuraan mayam yay dajaloo foofe la yendu tàkkusaan la jublu ndar tey sant yàlla tey taxoo ahlu badar saxaar la dugg yegg naat njëkku